mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi ñu tàmbale ak li nga xam ne mooy 25e journée bu Ligue 1 bi dinañ amal match yëpp ci dimanche bi même heure mooy que 17h GMT ñu ndar cee am Dakar Sacré-Cœur Diambar Jamono Casa Sport GF contre Teungueth Guédiawaye wala dara US Gorée Stade Mbour wala Laale ak AS Pikine US Ouakam contre Jaraaf ci stade municipal bu Ngor Linguère kat dina dalal équipe benn mooy Sonacos et que enjeu bi leen dong la Teungueth FC bés bu dóoree GF kat dina gàddu loolee moom mooy titre de champion waaye nag GF aussi dafay xëcc pour bañ a wàcc kon match boobee lu ñuy xaarandi la. ñu àddu suñ gaynde jigéen yi nga xam ne jàpp leen dinañ amal match xaritoo contre Afrique du Sud sa 31 mai. et que 4 juin aussi ñu defal lu nu mel comme ni nga fësalee fa fekkee Sadio Mbour la joor ci noonu ko kay di seen course di Mame Moussa fësal na kat 23 joueurs yi xam ne ñoom ñoo war a amal joŋante boobee face aux champions d'Afrique ci noonu wóolu nañ kii nga ne mooy Ndeye Awa Jaxate bi am mooy joueur bu Marseille bi dafa amoon gaañu nag ginnaaw bi ma toogee kon delluwaat na ci tanière bi à quelques mois du début de la CAN foofee ca Maroc. ñu descente ci diwaan bu Afrique ndax jàpp leen club bi mooy Al Ahly ñoom ñooy mujjee gàddu li nga mooy Ligue des champions africaine bi devant AS Tunis kon boobee nag mooy seen 12e raaya vraiment rien à dire pour les Égyptiens yi nga xam ne wane nañ seen doole kat ginnaaw gi ba ñu gàddoo loolee di coupe confédération bi waaye vraiment match bi moo doon ci Al Ahly ak AS Tunis voilà le match n'était pas au rendez-vous en termes de jeu il faut le dire vraiment. ñu utali ci tugal Paris Saint-Germain ginnaaw gi ba mu daanee Lyon ñaari bal ci benn ci Coupe de France bi kon loolee mooy seen 15e trophée comme ni ñu ko fësalee Kylian Mbappé nag moom léegi leer na moom dina quitté ci club boobee ginnaaw gi ba mu fa doxalee ay at jàpp leen bu baax nañu sargal ko bu baax a baax ek moom sax kontaan na mu ne nag lim dund ca bari nag yaakaaru dina ko dund feneen loolee ay kàddoom la ek nag ci palmarès am riis na lool mu doxal 308 match 256 bi moo fa ëppul mu dugal amal 108 passes décisives et que jël na fa 6 li nga moom mooy trophée bu Ligue 1 ñeenti coupe de France 3 trophée des champions ak 2 coupe de la Ligue. ndam boobee neex na lool waaye fausse note bi mooy kii nga mooy Bradley Barcola kat moom dafa génn sur blessure comme ni nga ko fësalee et que jàpp leen à quelques jours ñuy di war a débuter lii nga xam ne kat mooy Europe yi ndax jàpp leen Didier Deschamps da ko wóoloo di leen taaxiloo xool ba xam staff médical bi lan la ñuy àddu ci ay mbiram et que ñu wéyale xibaar yi ci France AS Monaco voilà fësal nañ kat kooke di Wissam Ben Yedder moom kat bi nga xam ne contrat am dafa war a jeex 30 juin 2024 kon kenn du ko renouveler ba tax nañu koy jaajëfal bu baax a baax RMC Sport mi ngi fësal dirigeant yu RC Lens yi ñu nasipee xool lépp luñ mën bu ko defee ñu mën a convaincre seen course bi mooy Franck Ries bi nga xam ne l'année dernière defoon na saison bu mucc ayib waaye cette saison les 100 et or malheureusement voilà fi ñu leen doon xaaree matériel wuñu ko waaye taxul benn yoon club bu Nampalys Mendy boobee dañuy bëgg am wóolute ci Franck Ries mu wéyale loolee di seen projet. mu dugal ay bi yu takku lool ci saison bi kookee di Pierre-Emerick Aubameyang bi nga xam ne moom lañ tàbb ne sax mooy meilleur joueur ci Europa League bi loolee mooy tax na voilà actuellement am na cote ci marché des transferts bi ba tax na club italien yi foofee ci Emirates wala boog Arabie Saoudite club yaa ngi xëcc cote bu ko defee ñu mën ko dalal moom mi ngi doxal ci Marseille waaye bu ñu tegee offre bu mucc bu ñu soxla ko ci Sky Sport mën nañ koo jaay. ñu utali ci Angleterre li gën a fës seen ay xibaar jàpp leen bu baax mooy que li ngeen mooy final bu FA Cup bi. xam ngeen ne Manchester United mooy daan Man City ñaari bal ci benn voilà à la grande surprise générale ginnaaw saison bu compliqué bi ñu amal ndax kat luñ musul gis ci club bu Red Devils boobee ñu terminé 8e et que loolee mooy place bi gën a bon voilà depuis que bañ tabaxee club boobee ñu ngi fësal kat ndam bi am nañ ko face aux Citizens de leen may ñu am ticket bi leen may ñu doxal ci Europa League bi. ginnaaw gi joonte bi yenn ci ay joueurs yëkkati nañu ay kàddu rawatina kooku di Raphaël Varane bi nga xam ne mu ne gàddu na trophée bu nekk waaye bii kat da cee spécial comme ni mu ko fësalee kàddu yooyu mu koy yëkkatee ci Bein Sport. coach sam boobee di Erik ten Hag feelu ko mu ne kat dafa waajal benn équipe bi nga xam ne voilà nag dafa def ay jéego yu mucc ayib ba mu ñëwee ci club boobee nag voilà nag joueurs yi ku nekk lu la neex la daan def kon moom jooyanti na ay mbir yu bëri ba tax na kat tey ndam boobee ñu am nag. loolee kat benn jéegaloo ci travail bi nga xam ne amal na ko moom jàpp na ne kat moom ci ñaari saison yi nga xam ne nekk na fa ndax ci 3 final yi mu doxal am na ci ñaari trophée comme ni mu ko fësalee ci ay kàddoom
et que nag mu jeexalee ni bataaxal la nag jëmale ko ci dirigeant yu Mankiné yi mu ne leen bu fekkee nag bëgg ngeen ma man mën naa fi des waaye bés boo leen ne bëggatoo leen ma kat li may dem mooy takk samay ay bagage xooli feneen et que du ma demee foofee du ma yem foofee de dama fay dem pour am fa ay raaya. ñu desandi ci course yi ki nga mooy Pep Guardiola mi ngi tagg voilà di seede lu baax kooke di Lisandro Martinez mu ne bokk na ci 5 meilleurs défenseurs centraux au monde ginnaaw gi prestation muy wone et que doomu argentin boobee sax ñu koy xaar ci li ngeen mooy Copa América ndax wóolu nañ avec les albicelestes et que nag kenn mooy Kyle Walker kookee di Pep Guardiola dafa jàpp ne balaa ci joŋante boobee dafa def erreur yu mag a mag mooy tax ñu am la ji waaye Kyle Walker bien mooy capitaine am mu ne d'accordul benn yoon ci kàddu yi nga xam ne technicien espagnol boobee wax na ko mu ne mën na critiquer ñëpp waaye ki muy mujjee critiquer nag mooy Pep Guardiola ndax jéego yu mu def ci wàllu football mën na ko dëppale sax benn jeune ak xarañteefam boobee kenn du ko nattable mu ne nag transformé na ko et que du moom dong ak yeneen ci ay joueurs. kon li mu wax mooy que voilà dañoo doxal lu mat 97 minutes kon dañuy ànd ñoom ñëpp kat ñu ñàkk waaye nag moom du situer responsabilité ko kii di Pep Guardiola kon ñoom kat ils sont tous responsables. et que ci laj yi boobee léegi jeex na xam ngeen ne ko kii di Rodri doomu espagnol boobee gëj na am défaite en tant que mi ngi jouer avec les Sky Blues ci noonee nag voilà ginnaaw ba mu doxalee 74 matchs kon série boobee jeex na ndax kat United ñoo mujjee jaar seen kaw waaye nag kii nga mooy Erling Haaland mi ngi ci guddi yi bët setegul ndax balaa nag actuellement naam mooy meilleur buteur ci li ngeen mooy English Premier League waaye fi nga doon xaaree nag matale ko vraiment une saison en demi-teinte ndax moom kat am nay jafe-jafe kat mu lakk caaxi ci final yi nga xam ne moom lay doxal ndax ñi ngi fësal 5 finales 0 but pour l'attaquant norvégien ñu wéyale xibaar yi àddu ci Liverpool bi nga xam ne fekk ji nañ yenn ci club yi ñuy xëcc pour jënd ko kee di leen yoro bi nga xam ne Lille mi ngi sàkku ku ko bëgg nag 60 millions d'euros di Marzio moo fësal xibaar boobu léegi lépp yemb nag kii nga mooy Wayne Rooney mooy nouvel entraîneur bu Plymouth Argyle en championship et que ñu wéyale xibaar yi ci li ngeen mooy Ligue des champions ci wàllum jigéen ñi Barça mooy mujjee daan Lyon nag mujjee gàddu raaya boobee et que ñu desandi ci Espagne Hansi Flick dinañ ko présenté mu doon nouvel entraîneur bu Barça mu uutu kookee di Xavi sa lundi lañ fësal et que ñu desandi ci technicien allemand boobee doon na amal benn jannoo bu yaa ak directeur sportif bu Barça biir mooy Deco liñ jot a waxtaanee nag mooy projet bi nga xam ne bëgg nañ ko amal bu ko defee voilà nag Barça ñëwaat fi nga xam ne supporters yi fa lañ koy xaaree grand Barça comme ni ngay waxee jàpp leen bu baax nag mbébét bi nga am nañ ko buy soxla ko ci sport mooy ñu recruter kii nga xam ne mooy Kimmich buy quitté ci Bayern. li ñu kooki di Toni Kroos nag mu doxal match bu mujj avec les merengues foofee ci Bernabeu ba tax nañu sargal ko bu baax a baax ñu defal ko air d'honneur supporters aussi defal ko benn tifo bu magnifique mu ànd ak i doomam. kon ci kàddu mu fësal bataaxal bi mu nekkat fukki at yi xam ne doxal na ci club boobee jàpp na ne këram dong la ne woon kon 10 ans yooyee du ko fàtte mukk ci li nga xam ne moom la dund ci carrière am de footballeur moom nag nee na ba mu doonee tout tànk la amoon mbébét mooy que benn rêve doxal ci foofee ci Real et que loolu réalisé na ba tax na 10 ans yooyee du ko fàtte et que jàpp leen bu baax kaddu yooyee mu yëkkati nag tooyal na ñu bëri seen xool rawatina doomam bi nga xam ne voilà doon nañ tur ay rongoñ comme nuñ ko fasilee ci kayitu xibaar yi waaye nag bëggu faa jógee noonee jàpp leen bu baax mu ne voilà bëgg na fa kiite nag ak raaya ka ci noonee voilà face à Borussia Dortmund lay doon ci lii nga xam ne mooy final bu Ligue des champions et que nag jàpp leen trophée bu njëkk bi mu gàddoon ci Champions League bi c'était foofee ca Wembley face à cette même équipe de Dortmund et que mën na gàdduwaat nag sa dernière Ligue des champions ca Wembley encore face à cette même équipe kon balaa bu gàddu raay booba dina am 34 titres actuellement am na 34 ans. et que Ancelotti aussi jàpp leen bu baax moom bokk na ci ñàkk a sargal li mu wax voilà mooy que benn jour bu mag la bi nga xam ne il a tout réussi dans sa carrière li ko manqué donc mooy euro jàpp leen bu baax nag ñi ngi romb naan kookee di Jude Bellingham moo ko utu ci place bi am daana ko doxal ñu bëri jàpp loolee waaye technicien italien bi ni mu xalaatee nag uutee nag seen gis-gis li mu wax mooy que Jude Bellingham kat buy dox en avant xibam nag si lay gën a wane boppam ba tax na kat kon luñ mën di wax mooy que il sera pas le successeur international allemand bu fekkee kat moom dafay ay goraasam waaye kii nga xam ne mooy Luka Modric il lui reste des années ndax moom moo def sacrifice mën a desandi ci clubam de kër boobee wàllum salaire boolewu leen ci noonu nag amal na déggoo ak Real de Madrid du moom dong ak ku ci mën ne Lucas Vázquez doomu espagnol boobee de même que le portier ukrainien bi mooy Lunin ginnaaw gi li ngeen mooy final bu Ligue des champions bu ñu soxla ko ci relevo dinañ xaatim contrat bu bees.
léegi leer na attaquant colombien bi nga xam mooy Radamel Falcao jàpp leen bu baax dina quitté foofee ci Rayo Vallecano de Paris comme ni nga fasilee kon colombien boobee du prolonger contrat am ndax contrat am dafa war a jeex au mois de juin. Atlético Madrid nag ñoom voilà nag ñu ngi ci tànk jënit benn jour bien mi ngi foofee ca Boca Juniors jàpp leen dirigeant yu Colchonero Rossi nag bëgg nañ fay lu mat 15 millions d'euros fay ko club argentin boobee ci kuñ naan Ezequiel Fernandez bi nga xam ne yenn ci club ñi ci ginnaawam kon jour bu 21 ans boobee kat voilà nag il est dans le viseur des rouges et blancs. tey mën naa ne jouru tàggatu wooloon ci championnat yi bëri rawatina fa ci Italie jàpp leen ca San Siro rendre nañu hommage kooku di Olivier Giroud seen match bi ñu amal mais dañoo témboo nag 3 buts partout moom sax voilà nag pour symboliser départ am boobee il a été buteur pour son dernier match avec les Rossoneri d'AC Milan et que kon la saison prochaine séentu leen ko foofee ca MLS championnat bi am Lionel Messi fa lay doxal waaye supporter yu Rossoneri yooyu nag mere nañ lool seen ay njiit ndax bëgg nañ ñu indi leen course bu xarañ lool et que liñ fësal ki leen bëgg indi nag ñoom nee nañ bañ nañ ba tëdd ci suuf kookee di Paulo Fonseca nag bu ñu ko gis seen banc muy remplacer Pioli bëgg nañ gis beneen tête ci noonee jàpp leen bu baax nag ñi ngi en grève comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. et que Juventus mujjee daal Monza 3 buts à 0 ñi ngi ci mën a jàpp mooy kooku di Alexandro défenseur brésilien boobee dina quitté nag club bu vieille dame boobee de même que Szczesny aussi le portier polonais boobee aussi dina quitté à la fin de cette saison bu ñu sonniko ci Di Marzio ci noonu moo bu fa quitté nag Juventus léegi am nañ ko ki nga xam ne moo ko war a utu muy uyo ci Michel Di Gregorio bi nga xam ne wane na boppam foofee ci Monza le premier jàpp leen bu baax moom sa lañ tabb ne mooy meilleur gardien de la Série A cette saison kon dina rejoindre les Bianconeri pour 20 millions d'euros. et que sax bu ngi soxandikoo ci Fabrizio Romano jàpp leen seen course bu bees bi nga xam ne du yàgg dara dinañ ko fësal moom mi mooy Thiago Motta ànd na kat ci recrue bu portier italien boobee. léegi lépp yem mën a jàpp leen ki mooy Vincent Kompany moom mooy doon entraîneur bu bees foofee ca Bayern Munich jàpp leen nag Bayern fay nañ Burnley 12 millions d'euros ndax mi ngi woon sous contrat kon moom dina fa xaatim benn contrat bu 3 ans avec le club bavarois. Bayer Leverkusen def saison bu mémorable bu exceptionnel ci noonu ñooy gàddu leen mooy coupe d'Allemagne bi kon 53 matchs 43 victoires 9 nuls benn défaite Atalanta moo jaaroon seen kaw kon rien à dire kon kooku di Xavi vraiment bind na taarixu club boobee. addo ci ki nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye club boobee di Barça Athletic xam nga ne ñoom ñu ngi ci division 3 bi waaye nag voilà foofee nag xaare la pour mën a yegg ci D2 bi ndax ñeenti tour la mooy que 4 tours playoff yi et que ci 4e tour bi ñoom jàll nañ ci 3e bi comme ni nga ko fasee ñu daal ñaari bal ci benn 3e tour bi nag dinañ jàmmaloo ak Ibiza kon pour rappel Mikayil Ngor Faye doon la doxal ci match boobee. et que ñu jeexale xibaar bi ki nga mooy Samba Diallo xam naa ne ñu bëri que ñi nga dégg jàpp leen bu baax moom kat. ci li nga xam ne moom moo doon jeexal seen journée ci seen championnat foofee ca Ukraine moom kat dugal na bi et que nag son premier but en professionnel avec Dynamo de Kiev ndax voilà ci réserve yi lañ ko daan gis muy doxal. kon ñaari at ginnaaw gi ba mu ñëwee ci club ukrainien boobee kon le joueur formé foofee ci académie Darou Salam dugal na nag bi mu njëkk kon ñi ngi fësal ne voilà nag ñoom ñooy doon deuxième. derrière club bi mooy Shakhtar Donetsk bi moo gàddu kat raaya boobee di seen championnat comme ni nga ko fësalee kon ñoom ñaar kat ñooy teewal seen pays ci leen mooy préliminaire bu Ligue des champions la saison prochaine. et que ñu desandi ci Samba Diallo jàpp leen Kaba Diawara ginnaaw gi kat ba mu réussir convaincre ko di Alioune Badara Baldé mu convaincre avec série nationale bu guddi am foofee bëgg na ci tag yeneen ndaw Sénégal lu ci mel ni Samba Diallo bi nga xam ne def na ses beaux jours en petite catégorie comme ni nga ko fësalee. kon la champion d'Afrique ci U20 boobee jàpp leen bu baax Kaba Diawara nag leen dong la bëgg mooy que voilà mu mën ko convaincre mu def aussi son choix pour série nationale ci noonu fédération bi si nañ def seen liggéey bu ko defee suñu joueurs yi nga xam ne naam mu ñoo convaincre ñëpp loolee c'est logique waaye ñu créé benn équipe U23 bi mu dina leen mën a kat ñu nekk en activité dañuy am ay match xaritoo loolee alternative la bu ko defee kat suñu ndaw yi kat di porter leur choix ci yeneen pays ñi nga xam ne mën naa ne Sénégal def na lépp ci ñoom xam-xam bi war kon lenn dong la ñuy ñaan fédération bi nañ liggéey ci wàllu boobee waaye aussi jeunes yi bu ñu daw bay yàkkamti wala ba bu ñu daw bay daanu nañu tey xam ne kat lu jot yomb gaa ñu yemale fa xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.